xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. mbégte ak bànneex la ñuy amati yéen ñi nga xam ni yéen a ñuy topp ci chaîne bi di Buzz 221 HD ni ñu koy daal di defee saa su ne rek di leen indil ay xibaar li ci gën a fes ki nga xam ne moom moo di son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye ni ki tey jii daal dinay quitté fi nga xam ne nag moom moo di Dakar tey ci samedi bi waaye itam 21 septembre atum 2024 bi ñu nekk waaye itam jëm foofee nga xam ne moom moo di ca New York la ko waral nag du leen dudul 79e session de l'Assemblée générale bi nga xam ne nag ñu ngi koy amal foofee ca États-Unis moom njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye moom rek la daal di dem teewe jikko kon nag tey jii mën nañoo xaar ki nga xam ne moom moo di Bassirou Diomaye Diakhar Faye foofee nga xam ne moom moo di ca New York.